asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yéen ñi nga xam ne yéenay bëgg chaîne bi di Al Dunya TV officiel. tey nag ñu war leen ñëwal ci li nga xam ne moo di histoire Kumba Amul Ndey. Kumba Amul Ndey nag dafa doonoon xale bu jigéen bu rafet koo xam ne dafa teel a ñàkk waajuram bu jigéen. Kumba Amul Ndey papaam moo ko yar ba mu am fukki at ak juróom benn ca noonu papaam nag takk na ñaareel waaye nag tante Kumba Amul Ndey bi mu gisee ne Kumba Amul Ndey dafa rafet lool ba noppi nekk xale bu jigéen bu rafet ba noppi yaru ca noonu iñaan ak soxor ak mbañeel dugg na ko ca noonu doom yi nag ñoom ñëpp commencé di feeñal ak mbañeelam ca moom Kumba Amul Ndey tante ji nag ay doomam daf leen yaree seen sago lu leen neex la ñuy def benn bés papay Kumba Amul Ndey war a dem ci tukki bu sori ngir liggéeyam Kumba Amul Ndey nag di jooy jooy yu metti ca noonu tàntam commencé di reetaan mook ay doomam daldi ne lii kat occasion la pour ñu gaaw def li ñuy def Kumba Amul Ndey. Kumba Amul Ndey nag bu xëyee nga dem ci àll ba di foog picc yeeg nekk ci garab yi tante ji ne ko yow gën a am jot bis naka tey nag xamal ne pantere ba ca kaw fagee fanaan te sa yére bii baye boo ko fonk ko bu baax te saa bu tilimee nga dem fóoti ko benn yére bi rek dee sol. ca noonu Kumba Amul Ndey commencé di ranger ay bagaasam ca pantere ba pantere bi nekk pantere boo xam ne dafa xat lool. bis bu set Kumba Amul Ndey dem rooti ñëw di bale kër gi ak minaas ak togg waaye doomi tànte ji nag ñoom dañuy toog di maquillé wu di raxas seen tànk di dund gu neex kenn ku nekk ci ñoom nag commencé di wax ay wax yu bon gaawal gaaw nga gaaw sa minaas bi man daal mindaan bi ku ko fuyee rek laa xamut. ca noonu Kumba Amul Ndey nag day def guddi bu jotee day foofu ak li nga xam ne moo di ay jinax ak xeet yooyu sedd bi jàpp na ko lool amul fenn fu mu fanaan day wàcc ci suuf dem fi nga xam ne fa lañuy taalee mat mu di fa tëdd ngir tàngoor mën koo jàpp mu mën a ndugg. benn bés doomi buur daal yeble ci marché ba mu wax ne képp koo xam ne xale bu jigéen la na ñëw gaaw wuyu si ki nga xam ne moo di buur ndax kat buur doomi buur dafa invité benn fête bu mag boo xam ne bis boobu la war a xool kan la war a takk mu nekk soxnaam. ca noonu doomi bañ dikkee nettali seen tante li nga xam ne dégg nañ ko tante ji daan ne yéen samay doom li ngeen ma wax kat neex na ma lool te jëlal na ma kaw kon nag li ñuy def mooy duñ toog nañ gaaw dem ca marché ba ma jënd leen ay maquillé ak ay yére. Kumba Amul Ndey nag jaaxle na lool mu commencé nag di rëccu di xalaat doomi tante yi bañ demee ba ñëw bis bu set minute bu jot ñuy solu ak a seetu duñ jug mukk ci bis bi ci seetu bi mook seen tante di leen dooleel lool. bis bi nga xam ne moom la doomi buur woote woon jot na nga xam ne doomi tante yi dañ daan naaje yeewu waaye bis boobu dañoo nekk ñoo xam ne dañoo teel a yeewu ca noonu ñu commencé di woote Kumba Amul Ndey Kumba Amul Ndey kaay fii ñëwul gaaw nga jàppale ñu suñu bopp kaay defaral ñu suñuy bopp maquillé ñu raxasal suñuy tànk defaral ñu suñuy dàll. ca noonu Kumba Amul Ndey commencé di leen peñe ak di leen maquillé bañ noppee ñu war a dem nag. Kumba Amul Ndey jaaxle na lool ca noonu mën a takk fitam commencé di wax ak ki nga xam ne mu di tàntaam mu ne ko waa tànta dama bëgg a dem ca xew ma mu ne ko yow mi léew ca xew ma mu ne ko xanaa waxuñ ne bépp jànq bu jigéen rek na ñëw mu ne ko yow mi daan nga doo jànq di ak sa yëre yu furi yii damaa xamul loo fay def yaa fi ñëw di ñuy gàccaat te liggéeyu kër gi bëri lool toogal fii des fi te ne Kumba Amul Ndey daal di jooy di xalaat ne cey bu fi yaayam nekkoon mettit bii muy dund du ko dund wala papaam nekk fi. ca noonu tante ji ak ñaari doomam daal di dem ci xew ma Kumba Amul Ndey commencé di jooy jooy yu méttee
di xalaat yaayam di xalaat papaam. ca noonu benn bés Kumba Amul Ndey wàcce ngir fas yéene taal. ca noonu rek mu daal dégg benn liir bu méttee métti muy génnee fi nga xam ne moo leen taalee matt yi. mu daal di tiit lool. ca noonu rek mu daal di gis genn xale bu jigéen bu rafet taxaw ci kanamam. xale bu jigéen bi ne ko Kumba Amul Ndey bul tiit, man kat di maa yebal ci yow. mu ne ko dama ñëw tey ngir dimbali la ngir dem ci xew ma. mu ne ko man mën na laa demee ci xew ma te sama yére dafa tilim lool te man kat awma dara. aji yónni ji daan ne yow Kumba Amul Ndey li ma bëgg mooy nga dem gaaw indi ma naajoo ak ay mala yoo ci am. ca noonu Kumba Amul Ndey daa dem ca waañ ba ak yaruwaayam mu ànd ak jinax yi jël naajo ba indi. ca noonu rab bi nga xam ne moom la yónni woon ci Kumba Amul Ndey daal jël bantam ba rek dóor ko ci naajo bi mu daal di doon saret bu rafet rafet. mu daal di ñëw ci jinax yi tàllalaat leen bant bi ñu nekk ay fas naari góor yu weex tar yu rafet. benn ci jinax yi nekk benn jaamam. Kumba Amul Ndey daal di waaru lool commencé nag jaaxle. ca noonu jinne ji daal di ñëwaat jël bant bi laal ko bi mu ko dóoree rek yére yam soloon commencé di soppiku gu rafet. Kumba Amul Ndey dem ba nga xam ne xàmmeetul boppam ngir na yére bi dañ ko orné ak ay doñi or. dàll yi yépp rafet amuñu ci dëkk bi li nga xam ne mu la Kumba Amul Ndey sol ci bis boobu. ca noonu jinne ji daal ne ko li ma lay wax nag mooy bis boo demee bul fa guddee, fu min wi jotee rek gaawal ga ñibbisi, ndax bu min wi jotee tu ñëwul rek day delluwaat nam meloon. jub di sant ki may salaam te mooy rabbana buur bi tuddu salaam.